جميع الأنبياء والرسل سيدنا محمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا محمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسلم بكل احترام درجة الرسول أحمد سيارة الحياة حميد من يصيمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يصيمني من الضرر mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Réfane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekk diwaanu Réfane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak ana ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuiserie yi nekk diwaanu Réfane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila ngaar yi Serigne Mad Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee si menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk si menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo si xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16
macha allah wolofal bi leer na macha allah buñ ci yemoon rek daanaka xam ne na ma kan mooy maam Cheikh Fall ci saaxir mu doon koo xam ne léppam jaamu yàllam gépp mu ngi ko gàll ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. ñu gisee ci Mbacke Kajoor ñaari fukki fan ci weeru koor bisub dibeer ni ko sëñ Moussa Ka waxe daal ne ñaari fukki fan ci weeru koor bisub dibeer la mbir ma mu woor faal njëgaar yi pexe dana déglu ma wax la bis ba bés ba ngir mu woor ñaari fukki fan ci weeru koor bisub dibeer la mbir ma woor faal njëgaar yi pexe bi mu gisee Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa gaaral ko loola ba mu tontu ko li mu ko tontu mu ne ko bi Sëñ Tuubaa demee ba dëgër di ko xool di ko nettu mu ne ko ki may seet de sëriñ boobu ma lay wax bu ma ko gisul ci kaw suuf fekkuma benn asar bu mu fi bàyyiwu fi dara lu mu mën a jàpp lu dul bàmmeelam bañ ko rob danaa sax ca bàmmeel ba sama yéene ak sama dogg gi ma dogg ci moom ba am li ma bëgg ci sunu borom. Sëñ Tuubaa daal di ko xamal ne ko kon maak yow ñoo bokk mbir ndax Muhammadu Rasulullahi mi ngay topp bu ma fekkul kon ci àddina dara lu mu fi bàyyi fekkuma fi alquraanu karim fekkuma benn xadis bu may tegtal ne yet bi moo ko waxoon danaa doyloo ci asamaan sii boo leer ma de daana ko tiim gi may tiim biir yi may xool daana ko xool danaa dëggu ak sama yéene da ba am li ma bëgg ci moom. kon ñoom ñaar ñoo bokk mbir ñi bokk mbir nag ñoo mën a ànd ñi bokk mbir bokk yéen ñoo mën a ànd Sëñ Tuubaa daal di ko xamal ne ko àddina ji nga nekk doo fi am sax mbaar mu lay keral fekk moom moo ko wax ne ko booloo mën na fi na nga bay bil erg àddina ji ma nekk bu ma fay dara càmpooru ko war bu ma ko fi am Sëñ Tuubaa ne ko mbaar mu lay keral sax doo ko fi am booy am ak njaboot loolu nag dana jaaxal ñu bari ginnaaw loolu la jaayantoo ak Sëñ Tuubaa nan la de bu am taalibe yu bari yi bi mu jublu Sëñ Tuubaa soxlawut kon ay taalibe de soxlawut kon alal yi mu am soxlawut kon am réer ndax moom dina Sëñ Tuubaa lépp loo mën na jox na nga bay bi ëllëg boo demee ci garabu Tuubaa Sëñ Alaaji Mbakke am na nit li xisa bu mu yéeme bu mu ci nit li nee na bi Sëñ Tuubaa doog a Sëñ Tuubaa dafa ànd ak ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall waxtu fajar lay baa ngi wàcc bari lool Sëñ Tuubaa jiitu mu topp ci kawam yor der bi Sëñ Tuubaa dox ba ab diir mu daal di jël der bi daal di sànni julli ñaar rakka bi mu jël ñaar rakka ba selmal ñu waxtaan ci seen biir ñoom ñaar Sëñ Tuubaa daal di ko xamal ne bés bu ma fi bàyyeekoo lépp loo xam ci man bu ko wax mu ne ko waaw bi Sëñ Tuubaa jógee bay dem mu ne ko Mbàkke de koo wóoluwul la man itam lépp loo ma nar defal bul ma ko defal ci àddina nanga ko bàyyi bu ëllëg xoolal riir mi ni mu toll Sëñ Tuubaa daal di ko xamal ne ko sàmm bi ñuy leen ay gàttam dem bu ci ab teen jël ko jëm ak baagam tabal ci teen bi labli jukki ay baag ne ko tawit waaxu ba ca mbalka mi mu sotti baag bi ndax toq yooyu di roti ci baag bi ci suuf ndax borom mbalka borom gati mën na ko bañ mu ne ko déedéet mu ne ko lépp lu fi sa mbir noonu la mel mbiram xëyul ci àddina mu ngi mel ni teen bi nga xam ne da ngaa dem ci teen bi jukki ci ay baag waaxook moom toq yooyu di rot ci suuf mooy li feeñ ci mbiru maam Serigne Fall waaye dara feeñut loolu nee ñu jaaxal na Sëñ Basiiru Mbakke mu laaj ko ne ko waaye ginnaaw da ngaa jaayantoo ak Sëñ Tuubaa ne soxlawu ci àddina dara lépp lu mu la nar defal na ko bay bi ëllëg foo jëli riir meek mbooloo mi mu ne ko kere ba ma sukkee ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba di ko jaay sama di jaayanteeg moom di ko jébal sama bopp pépp su fi taxoon sama omee ba mu faxasoo mooy barke bi waaye sama dara feeñut kon kooka kenn ku nekk war ngaa xam mooy kan waaye itam ñu maandu ci mbiram bu baax ndax du ko mag yabu ko bu gune di ko yab kenn yabu ko góor yàlla yépp xam nañu mooy kan mboolem ñooy dem aras ak diiwaan ñooy ak ca paysul borom ya ñooñu xam nañu kan mooy maam Serigne Fall ñi xam dafa nekk di wax rek mu doon koo xam ne nii ak boggam ci Cheikh Ahmadou Bamba it kenn melu ni doon ko mu doon Sëñ Tuubaa ci bogg gu mu bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak liggéey gu mu xer ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa nee na li tax may liggéeyal Rasulullahi du lu may fayee waaye daane li ixdaami nabi xubbu saatihi jëmam ji rek laa sopp moo tax ma koy liggéeyal waaye moom itam sopp Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ma koy liggéeyal mu jaayante Sëñ Tuubaa xamal ko ne fanweeri at nga war tarbiyewu fanweeri at waaye yàlla suñu borom dogal na bëggam ak njabaaram pesteef ak kattanam ak xeer gu mu xeer ci Cheikh Ahmadou Bamba di liggéey gu rek bëccëg tax na mu fukki at yu nekk menam at la ko liggéey ñetti at rek la tarbiyewu Cheikh Ahmadou Bamba comme ni ko ustaas wax ñetti at la ko Sëñ Tuubaa jiitoo fii ci àddina waaye nag ñetti at la ko Sëñ Tuubaa jiitoo àlaxira maam Cheikh Ibrahima Fall mu doon koo xam te ni bokk gi ma bëgg Cheikh Ahmadou Bamba li Sëñ Tuubaa wax ne mahat mahabati al muxtaar seydina hubil maxaani wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskanil sanada loolu moo am ci moom
bëgg sëñ Tuubaa ba bëggul alal bëggul njaboot bëggul dara kuñ ko mos képp kuñ ko mos ne loolu la bëgg rek mu ne bëggu ko Cheikh Ahmadou Bamba rek la bëgg teg ko foo xam ne mi def mosu ko faa teg boo sëñ Tuubaa daana seer ci moom lu bari di wax ci moom ak njambaaram di ko seeral taalibe yu mag yi ne ñëw Cheikh Abdou Karim Touré sëñ Tuubaa mos naa jël baara bu ndijooram teg ci bëtab Cheikh Abdou Karim Touré ne ko ak loo mën a gis ci àddina Cheikh Ibra Fall di raw na yëkkati ba baaram ba teg ci nopp Cheikh Abdou Karim bu ndijoor ba ne ko loo mën a dégg ci àddina Cheikh Ibra Fall di raw na mu ne ko mbàkke li Cheikh Ibra Fall def mu ne ko Cheikh Ibra Fall kat fa ma su boom teg la ma teg kon xam gu mu xam Cheikh Ahmadou Bamba ak yàgg gu ñu yàgg a ànd moo tax mu mën ko toppee noonu sëñ Tuubaa bëggoon ko moom itam bëgg gu rëy bëgg gu wer sëñ Tuubaa daana jox ay tegtal ne bëgg leen Ibra Fall ngir ñett bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg kon sëñ Tuubaa def ko de ko bëgg wala ngeen bokk ngir li ma bëgg wala ngeen bokk ngir bëgg maa bëgg kon ku bëgg a bëgg sëñ Tuubaa bëggal maam Cheikh Ibra Fall bu ngeen bëgg nga sa bëgg sëñ Tuubaa di yokku bëggal maam Cheikh Ibra Fall mooy bunt bi kon buñ nee baabul muridina juumuñu imaamu saalikin juumuñu mooy lamp bi yoon wi loolu yëpp ay tegtal yu bari yoo xamante ne nii luñ ci mu jàpp rek tom buñ ci jàpp jëlan day métti waxtaan wi yaatu ci bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak warmaal gi mu ko warmaaloon mu doon koo xam ne guddeem ak bëccëgam lépp liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba nee nañ ci Mbàkke Kajoor Cheikh Abdourahmane la moo ko nit li nee na ba guddi lañ doon gis maam Cheikh Ibra Fall nee na bu asamaan setoon day jóge ci àll ba taxani bu ñëw daane aw sayam tam ni di rot ndaay di bale kër gi sëñ ku ñu wax sëñ Mbay Saar maam Cheikh Ibra dafa jóge ci àll ba taxani bu ñëw daane aw sayam mu ne ko topp leen fii damay liggéeyal sëñ Tuubaa caaxaankat yi damay liggéeyal sëñ Tuubaa ne tel gen nekk Babacar Sarr tuubal li nga wax sëñ Tuubaa xamal ko ne ko Babacar Sarr xanaa xamoon ne ku may liggéeyal tam li sama buntu nekk bii jëm sama buntu kër ga ñu fay la ko jaamee rek juróom-ñaar fukki at xoolal diggante bu etu kër ak buntu kër ni ñu jege ñëwee ngay liggéey tam ci buntu kër gi jëm ci et ba jëm tam ci et bi jëm ca buntu kër ga ñu fay la jaamee rek juróom-ñaar fukki at loola xam gu ma xamoon ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek ay jëriñee moo tax mu bàyyi mbooleem lu mu doon def topp ne daan liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa itam liggéeyal ko dafa am lu mu ci diggee bu ñu xoolee tuuba li abdin muridin sadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati ñetti garanti yooyu la sëñ Tuubaa teg boo ko liggéeyee wala nga xadiyal ko wala nga sopp ko raw nga du nga ajjana moom nag bi mu dikkee yépp la giir ku ci amati ku nekk moo lay sedd bokk yi mu bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa daana waxtaane yonent yi alayhimu salaatu wasalaam buy waxtaan ci biir waxtaan wi benn bés mu fekk maam Cheikh Fall ak Cheikh Abdoulaye Xaar maam Cheikh Fall ne bari tuwoon ginnaaw di dem sëñ Tuubaa ne Abdoulaye Xaar sa waa ji lu muy def nii sëñ Tuubaa bi mu laaj Cheikh Abdoulaye Xaar loolu Cheikh Abdoulaye Xaar laaj ko maam Cheikh Fall ne ko ku tëj keneen looy def nii mu ne ko li muy wax doom li muy wax daa neexut sëñ Tuubaa ne Cheikh Abdoulaye Xaar bismillah na wax di ko tee neex waaye li lay firndeel ne bëggu mbokk sëñ Tuubaa bëggu keneen bi ko Cheikh Abdoulaye Xaar laajee mu ne ko ñooñu mu tudd ñëpp duñu dara te sëñ Tuubaa yone yi lañ doon waxtaan foofa nag moo fa ak ñooñu mu tudd ñëpp duñu dara moom mii rekee daal ñoom ñëpp ay jigéen lañu nañ dem toggi kon sëñ Tuubaa daana seer ci moom bëgg ma ko bëgg ak kenn gu ma ko kenal daana wax ne ndax xam ngeen kan mooy mën xel ñu ne ko Mbàkke déedéet mu ne leen Ibrahima Fall mooy men xel yooyu jàpp ne men xel mooy koo xam ne benn bot la yor mu ne leen Ibrahima Fall mooy men xel botam gisul ku dul man sëñ Tuubaa waxoon na ko lépp lu sa bur bi teguti yaa ko moom mu ne ko Mbàkke de na nga wal ba sama mbari bot ba mu gis kenn ku dul yow jeex gu mu jeex ci Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom jël ko feye ko Cheikh Ahmadou Bamba moom maam Cheikh Fall xam nga sëñ Tuubaa dafa jeex ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax moom amul frontière amul fenn fu mu mën a yem suñu borom maam Cheikh Fall amul fenn fu mu yem dajale mboole may suñu borom yépp waaye boo ko gisee da ngay jàpp ne kii daal nekkul ci moom ndax melukaan ba mu lay won doo ko xam da ngay jàpp ne kii ko amul xam-xam la ndax doo wax yi may wax dafa dépassé dimension doomu aadama dafa dépassé dafa rom waxinu nit moo tax mu jafee xam waaye nag ñi suñu borom na ma dimbali foofu ñu jëriñu ci moom mu doon koo xam ne saa yoo ko bëggee rek suñu borom muccal na la mucc nga ci àddina mucc nga ci alaaxira sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi sawar daa ñëw ci moom ne ko Mbakke de li ngay joxe laa bëgg nga jox ma ci la ko sëñ Tuubaa jox mooy di jox naa la képp diggante Ibrahima Fall bu may ko mu jégal kon mën nañu taxawloo foofu joxaat sëñ Abdoulahi moom itam mu gën cee def taaliqaat xëy na mu gën a leer waaye jëm ji ñu waxtaane daal xam naa ne
danañu lot lool ci waxtaane ko ndax fa mu àgg yaakaar naa dana doy na war lool. waa kay jërëjëfati oustaz Serigne Mouhamadou Gueye Thiaw xol yi tooy na wax dëgg yàlla fi nga ñëwee mel na ni kawe na sax liñ doon séentu yal na yàlla fay la te dëgëral la gën a leeral xel mi tàmbalee ko ci ni mu doon def ba gëstu ba gis sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa moom moo ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya mooy tekki ne sëriñ Tuubaa ku amut woonam xel mënu koo xam waaye ku amut ak wilaaya itam mënta xam sëriñ Tuubaa kon day tekki ne Cheikh Ibra Fall ci ñi gënoon na lëng ay xel ca la bokkoon waaye ñi ëppoon ak wàll yi ak wilaaya itam ci la bokkoon moo tax mu mën a recherche ba xam kan mooy Serigne Touba waaye bi mu koy gëstu xamagut woon sax tur wi daa yëgg na rek kii xet li waa jamono feeñ na te sa mbir mënta jàgg lu dul ni da nga koo gis mu tàmbali moom di gëstu Serigne bi leeral nga noonu mu ànd ak Serigne Saliou Fall rakam ba dégg ñaxug salguf guy sabal suñ borom wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi waaye walakin la tafqahuna tasbihahum nga xam ne loolu ñu bëri mënuñu koo xam waaye ñoom bokkoon nañ ci ña ko xam muy gëstu ba ni mu eggee Taïba Dakar Taïba Dakar it la ko fa yóbbu woon mooy tur yu niroo rek ba mu demee gis ko noonu nga ko waxee mu càmbar ko biir ak biti ndax moom bëti baatinam yooyee ku mu ko mës a depp xam la nga yor ba mu ko xoolee xam ne du moom it am na fu laay bàyyi ko fa seeti la ko tax a jóg loolu itam kon day wane ne ab murit ab taalibe bu bëgg dara faw mu am fula faw mu am fayda itam ci lépp loo xam ne war na koo gàllankoor mu war koo mën a romb jàll moo tax daan na wax ne yoon wi ñaar rekk la romb ak roy lu met a romb lu met a roy boo ko rombee royal lu met da roy boo ko rombee wéyal te romb ko jàll loolu nag képp ku bëgg lu baax noonu lay doxee ba ni mu gisee ak Sëñ Adama Guèye ak Sëñ Maxtaar Touré loolu itam lu am solo ngi ci mooy ndekete taalibe bi Serigne Touba war naa ami màndarga ay melo ba ku ko gis balaa ñu ne kii taalibe bi Serigne Touba la moom moo koy xamal boppam loola la gis ca ñoom ba ne ñii day bu ñu dut ki may seet it am na lu ñu sax ak moom njéem jigéen mooy sax ak góor dara boog jigéen ja dara toppe ko ca ku gis xam ne kii am na lu mu àndal sakaaleeru yàlla kon loola itam ab soññee la ci ku dib taalibe nga yore melo woo xam ne saa bu ñu la gisee rek xam ne ci njabootu Serigne Touba nga bokk ndax daana wax ne metti na ma lool ku may tuddoo ba noppi te ku la gis bu doon jëm si ci man gis gi mu la gis rek dana tax mu depp du egsi nee na kooku bu ëllëgee danaa ko layoog moom te loolu mooy melo wi ab taalibe di mel te fekk mu wuuteeg ni Serigne bi bëgg ku na mel kon foofa ci ñoom la xool topp ci ñoom ba ni mu eggi Mbàkke Kajoor noonu nga ko leerale mu gisee ak Serigne bi ñu jaayante googu dañ cee xamee ne kon yoon wi àdduna rek taxut waaye ndekete dëgg li tax nit kiy jaayante mooy ëllëg yowmal qiyaam ak am ngërëmal suñu borom ndax ni nga ko waxee léegi innama hammi allahu wa daarul axira kon mooy sama yitte yépp mooy am suñu borom ak jagal sama kerug alaxira kon ñaar yooyu itam lu ñuy jàngale ci moom te nam ko bëggee woon na la ko amee am na ngërëmal suñu borom am na itam lu ko day sekk ak képp ku ko yaakaar ëllëg yowmal qiyaama waaye teewut àddunaam dara tardé wu ci am na ci sax bu am ci lu kawe njortam noonu nga ko waxee kon loolu itam dañ ci xamee ne rek nit yàlla rek ko war a ñor ak ëllëg yowmal qiyaama du tee li mu war a am fii ci àdduna dana ko am bo am ci sax lu kawe njortam ndax ku jox suñu borom sa dund yàlla yoral la leneen la ca des te mooy lépp loo bëgg ci àdduna mu sottal ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib kon foofu nga dikke ak ni nga ko ñëwee dafa am solo lool te buñ ko jàngatee njëriñal tey ak lu ëllëg lépp a ngi ci foofu nga ñëwee itam ci ni mu soppe woon Serigne Touba xam naa fi ngay delsi ak xeeti liggéey yi mu ko daan liggéeyal ndax ginnaaw bi mu xamee ne Serigne Touba liggéeyal ko moo ñuy jëriñ àdduna ak alaaxira ci la soobu nag ci liggéeyal Serigne bi waaye sopp lal ko te cofeel ci la lépp nekk ndax bu cofeel amee rek lépp mën a topp ci gannaawam kon da nga yi delsi rek su ko defee dañuy bàyyi sëñ alaaji moom
mu ñëw bala ngaa delsi bu noppee sëñ Maam Mor delsiwaat ci xasida yi nga door a ñëw ci tomb boobu xam naa sax ci la ñuy tëjee incha allah bismillah. jërë ngeen jëf yéen ñiy topp Baol Média Production si réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun si spécial plateau Magal Touba Refane édition 2020 di kontaan bu baax rek si suñu invité yi oustaz Serigne Modou Guèye ñu ngi kontaan si yow bu baax wax dëgg yàlla li nga fi indi lépp am na solo si maam si Ibrahima Fall ndax waxtaane maam si Ibrahima Fall xajut sax si ay weer sakantuma la as xaaju guddi yaakaar naa suñ ciy wax fi ba suba duñu fi jógee di ñaan suñu borom rek mu def ñu ay murit saadix ndax murit saadix mooy Baye Fall damay dégg sama sang bu tëdd bi sëñ Abdou Karim muy wax ne képp koo dégg naa la murit saadix la nga dem si moom te gisoo leen lu ñu rek si moom lu bokk si maam Serigne Fall su dee murit di saadix kon yàlla na def ay murit saadix di ziar bu baax Serigne Mamotin moom itam wax dëgg yàlla kaddu yi njàng mi neex na macha allah ñu ngi bég si yow bu baax a baax comme li sëñ Margu wax rek daanaka duñ jaaraat waaye noonu rek la ñu ko yëgee di kontaan si yow bu baax a baax ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ñaan suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay kon yéen ñi seetaan ñi la ñu ànd ak yéen rek seen plateau spécial Magal Touba Refane édition 2020 waaye foofu lañu jaar rek di ziar Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem kilifa diine kilifa aada yëpp waaye itam di ziar suñu kilifa si Touba Refane yëpp suñu papa oustaz Abdoulaye Faye ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu guural wu ànd ak wér ndax wax dëgg yàlla sagub Touba Refane la noonu rek la ñu koy ñaanale al imam Aline Dione ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw yëpp di ay imam si biir dëkk bi di ziar tam Serigne Assane Soung suñu maam ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom yàggal leen fi ak mboolem kilifay diine jànkati xasaayid yeeg jànkati alxuraan yëpp ndax Touba Refane ñooñu rek ñoo fi nekk di doxal diine ji macha allah di ziar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn xëy na suñu limbee dañuy juum di jaajëfal bu baax rek ki nga xam ne mooy ministère yi sopp Serigne Mat Sila Ndiame Ngom ñu ngi koy ziar bu baax a baax nga xam ne wax dëgg yàlla plateau yëpp moo ci jàpp ànd ak ñun wax dëgg yàlla jàpp ci bu baax a baax di yëngu si wàllum meuble lépp loo xam ne da nga koy ittiwoo si néeg rek muy lal armoire coiffeuse soo demee di nga ko fekk numéro téléphone am di 76 578 18 18 mu ngi nekk foofu si Touba Refane Samel kon Ndiame ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax ngeen gis image yooyu li muy liggéey mu ngi noonu macha allah rafet lool képp koo xamante ni sa xew la bett itam mën nga dem da ngay fekk mu defar ba mu rafet macha allah nga dem xool ba nga bëgg nga tànn ko yóbbu sa kër loolu mënu si ñàkk ndax yu mel ni su taxawee yombul wax dëgg yàlla ñu ciy jàpp kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si jàpp bi ngeen ci jàpp di bàyyi rek kon oustaz Magu incha allah ngeen continuer seen programme foofu la ñuy jaar di ziar seexi maam si Ibrahima Fall yëpp yi nekk si Touba Refane waa kër Serigne Souleymane Ndour waa kër Serigne Modou Kama waa kër Serigne Aliou ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waa kër Serigne Modou Guèye ñaay bàyyiwuñu kenn waaye di ziar bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Lam Fall Touba Toul ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Lam Touba Toul ibnu Serigne Serif Assane Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye di ziar sama Baye Fall bi Serigne Amdi Touré maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Baye Fall la di tout tànk macha allah bëgg Serigne bi lool di ci dox suba ak ngoon guddeeg bëccëg Serigne Amdi maa ngi lay ziar bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi toog Baye Sall Kama ñu ngi koy ziar ak ñi mu àndal ñëpp moom itam wax dëgg yàlla suñu sëñ la si jotaay bi kon sëñ Magu ñu ngi lay bàyyi nga continuer jotaay bi incha allah rek ñu dem si deuxième partie bi. ok jërëjëf sëñ Alaaji noonu nga ñëwee am na solo ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi topp spécial plateau ngir waajal màggalu Touba Refane di ziare bu baax itam ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal tawfeex di ziare suñu mbokk yi sëñ Mamour Tine àndal Serigne Cheikh Tine Serigne Mouhamadul Mourtada Faye Serigne Mourtada Diop sëñ Baye Sall Tine Serigne Arona Diouf ak Serigne Alioune Dione di ziare bu baax a baax Serigne Bassirou Dione ak gars yi mu àndal yëpp waaye di ziare suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci plateau bi Ba Abdou Ndour Serigne Mori Ndour Baye Sall Kama waaye Baye Sall Ngom ak yeneen gars yëpp xam naa ku lim doo matal waaye ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax Serigne Amdi moom itam ñu ngi koy jox waa ci waayam di rafet lu baax a baax jataay bi di dellusiwaat rek suñu deuxième partie incha allah ñëw sëñ Mamor ñëwaatal ñu ci xasida yi su ko defee ñu teewluwaat ko ba ca kanam door a ñëw ak oustaz nag li des ci jataay bi incha allah bismillah sëñ Mamor ahya bi madhin wa sabbin bil qasidati wa sabbin
قصيدات أحياء بمدح وسب بالقصيدات وسب قصيدات أحياء بمدح وسب بالقصيدات قصيدات أحياء بمدح وسب بالقصيدات قصيدات أحياء بمدح وسب بالقصيدات وسب بدفيا أكرم الخلق إني خادم لك ما أحيا بمدح وسب بالقصيدات جنجم بندف خير الأنبياء سيدنا محمد جنجم بندف ولم أريد سهرة دنيا التي اقتتبت يدا سحير بما أصنع من نبيات سهرة الدنيا سهرة الدنيا جمي دف بالين تدعتك يا مولاي مبتغيا منك الرداء بعدما دمو خطيئاتي يا مولاي مبتغيا يا إبرام مدينة عليك والآل والأصحاب خير صلاة بسلام بها المزيات والأصحاب بسلام جيبي دفكروك للببنا إسلام لهم يجيسون فريشان مود خير الخلق يا الله gën ji mbindeef xayrul anbiyaa sayyiduna Muhammad ji mbindeef keroog la labbe bana naa meloom ya ci suuf fere cosaan moo de xayrul xalqi yàlla gën ji mbindeef xayrul anbiyaa sayyiduna Muhammad bi def gis naa ci moom xaatimu kenn du ko am kuddul Muhammadu Abdullahi Yàlla xaatimu Yonent bi def gis naa ci moom xaatimu kenn du ko am kuddul Muhammadu Abdullahi Yàlla xaatimu Yonent ji bi def gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam kuddul Muhammadu Abdullahi Yàlla kundu ko xam ji bi def gis naa ci mandarga yooyu reetu wax na ko ak sa booro Furqaanu wal Injiilu Yàlla mandarga yooyu
yaay borom Madina hada rasulun nabiyyun bi mudrikatin muhammadun najlo abdullahi yàlla rasulun nabiyyun muhammadun yaay borom Madina hada rasulun nabiyyun muhammadun najlo abdullahi yàlla rasulun nabiyyun muhammadun yaay borom Madina hada rasulun nabiyyun sibtu mudrikatin muhammadun najlo abdullahi yàlla rasulun nabiyyun muhammadin abdullahi yàlla hadiya Cheikh Ahmad al Khadim. macha allah jërëjëf Serigne Mamour xam naa daal yaakaar naa mënoon nañoo bàyyi nga continuer ba ca kanam waaw moom neex na lool sax ba mënees koo misaal wajaal kitaabati muassala wamhu makaarihi bihi munxasila ci xasida yi nga koy yéggee sëñ bi daa ñaan suñu borom xasida yi mel ni lem buñ koy jàng waaye sax daa mel ni moo daq lem ndax lem ci lamiñ lay yëm lii nag moom ci xol la jëm te saa bu duggee ci xol bi day sarale lii wane ne xasida yi yëmut fii waaye aljanna bu ñu fa demee dañ ko fay jàng dañ ne ñamu aljanna li tax foofa nit ki bu ko lekkee du ko genewaat saa boo mësee boo saqamee li ngay lekk day sar ci sa cër yi nga xam ne da ngay yëg neexit di yëg neexit ba ci sa weewa fa nga koy mujjee yëgee noonu lay jeexe ci yow nga lekkaat leneen xasida yi nag daa mel ni noonu la fi mu ne boo koy yëg ci sa xol léeg-léeg sax nga xaw a taxamte ko mel ni daane ci làmmiñ wi waaye nekkati du foofu nekkati ca xol ba la boo koy yëg ci xol ba mu yàgg da ngay mujj yëg ko ci sa cër yi loolooy wane ne li sëñ bi ne wajalha mimma tataganna biha al hurul ayn wal wildan fil jannati allati wa'ida al muttaqun yàlla na nga bokk ci ña ko fay yëkkati nag barkeb sëñ Touba waaye xol yi tooy na wax dëgg yàlla daaj bi itam mel na ni yëngalaat na gaa yu bari daa neex a teewlu ba ca desit ku koy teewlu da nga am noo mën a def waaw tubaarkàlla gaa yi yor caméra yi sax gis naa am nu ñuy def am na solo xam naa daaj bi itam bëgg nañu xam fu mu jóge bu fekkee ci yow la jóge ñu xam bu fekkee it feneen la jóge ñu xam bismillah. waaw jërëjëf oustaz Abdou Magou Faye ñu lay ziaraat bu baax ci laaj yu am solo yi waaw daaj boobu itam bokk na ci sunuy daaj bokk sax ci daaj bi ñu mujj a génne muy xasidaag Ahmad Suleyman bi sarfi am maziyaati kay ma taqoo de zimami li raziyaati ñu jëloon nag ca mujj ga muy yaa akramal xalq ngeen gi mi def wala ko polofalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kaset bi nu mujj a génne mu nekk sunu daaj sax bi nu mujjee génne xam ngeen ni image bi clip boobu ñoo ngi ci ànd ak Alxaaji Fay mu def ci liggéey bu am solo liggéey bu ànd ak yéene ñu koy ñaanal tawfiq ak taysir kawe ba faw waaw sëñ Abdou Magou laaj bi am na solo bu baax tabarkàlla tontu li itam masha Allah am na solo te itam danañ ci xame ne kon yow yaa ngi ci yoon wi yal na yàlla gën a leeral yoon wi te gën laa kaweel gannaaw 2010 nga jëkk a def clip bi nga jëkk a def wala son bi ñëwaat def clip boo xam ne sëñ Alaaji mi nga ko àndal moom itam yàlla na yàlla gën a kaweel média Baol Média production bu ba liñ ci yenn lépp ñu am ko barkeb sëñ Touba waaye ñu xam ne kon manqué wuñ dara li am solo daal ñu xam ne ñu ngi ci yoon wa mës naa dégg nag nga wax kàddu gu am solo fekk na daa am ko lay tàgg sax waaye nga ne man li ma gëm mooy li ma defal sama bopp waaye li ñu ma defal gëmuma loolu loolu lu ma marqué la ci yow te ma gis na itam noonu ngay doxee te bàkkoo ay waajur am na solo ndax waajur yu baax ku ci juddoo rek daa mel ni ci tun nga juddu waaye nag boo ko xamul it jógoo taxaw ki ne ci suuf boo muy da ngeen di tolloo moo tax bàkku dëgg-dëgg nit ki na bàkkoo jëfam ak i jikkoom loolu moo am solo
yal na yàlla dëgëral la kon oustaz xam naa sëñ Maam Mor gën naa xalaat géew bi yaakaar naa moom li ci des dana gën a am solo kan dañ lay bàyyi nga ñëwal ñu ci sopp gi Cheikh Ibra Fall soppoon sëriñ bi ak ni mu ko doon liggéeyale nga xam ne daa jeexoon tàkk ci moom bu ko defee itam nga daanele fi sëñ Alaaji wax ndax fii dafay am wàccuwaay wu rëy yaakaar naa am na fi juróom-ñeenti seex daa am ko ma mos a laaj ne Touba Refane dañ leen xam ci ak taalibe ñu murite loolu dañoo xamul lu leen ko may ba ma koy tontu ma ne ko Cheikh Ibra Fall moo leen ko defal ndax li ñu am ci ay seex yoo xam ne moo leen seexal toll na ci juróom-ñeenti seex te amuñu benn seexu murit Cheikh Ibra nag xàmmewuñ ko lu dul ak taalibe loola war a Touba Refane yëpp ay Baay Faal lañ loolu nag mooy li weer kon ñëwal ñu ci laal ñu seex yooyu itam incha allah ci mujjuntalu waxtaan wi su ko defee sëñ Maam Mor dellusiwaat ñu door a tàggoo yëkkati jotaay bi incha allah. kon bismillah comme ni nga ko laajee am na solo lool bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko peut-être kii Cheikh Ahmadou Bamba ak liggéey bi nga xam ne daanaka ko liggéeyal guddeem ak bëccëgam bëgg yi mu bëgg Sëñ Tuubaa loolu moom leer na ñëpp bokk na ci xise bi ñu nit li rek nga xam ne njaareem la xewoon nee nañu Sëñ Tuubaa mbooloo mi def ko mos a sonal nga xam ne moom fu mu nekkoon jaamu suñu borom rek bëggul mbooloo bëggul am riir jaamu suñu borom rek ak wéetal ko boo tax mu deel aw ret ca njaareem jamono boobu itam mu ngi nettu ñoom seen ak bokk ak seen a ngem ci seen diggante ak sëriñ bi mu reddee ret bi ne leen ret bi day képp ko jéggi fekk ma ci bi da nga dem sawara ku dikk rek ñu waxe loolu da ngay toog ca ginnaaw ret ba doo ñemee jéggi ret bi kon loolu nga xamante kon daraja yi dafa wute ñii dañuy bëgg sëñ bi ngir mu jàllale leen ñii dañuy bëgg sëriñ bi ngir ajana ñii bëgg sëriñ bi ngir àddina waaye moom la ko na taxaw ne innama hamillahu wa daral axira jam waxoon du ca gen sama yitte mooy suñu borom ak du jégal sama kerek alaxira waaye xam na ni ngir ma suñu borom mu ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba na muy def ba am ko mooy faw mu sopp Cheikh Ahmadou Bamba sopp gu jéggi dayoo goo xam te nii du ko yemale rek dara ba mu gënal ko boppam gënal ko léppam te yéen bi waxoon na ne kenn ci yéen du gëm suñu borom ngëm gu met te gënalu ma ko boppam gënal ko ay soxnaam gënal ko ay doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñëpp noonu itam Sëñ Tuubaa noonu la ñu war a dundee ak moom moo tax keroog bi mu yëgee redoo bi mu dikkee dafa jàllante redoo dugg ci biir Sëñ Tuubaa ne ko ñoo ngi ci biir lu ñu la wax mu nekk daal dégg naa ñu wax ba tudd aw red tudd sawara waaye man dama bëggul sawara bëgguma àjjana ragalu ma sawara sa jëm ji laa sopp la ma waxoon moom Sëñ Tuubaa daani lixdaami nabi xubu saatihi loolu itam mahat mahabati al muxtaar sayyidina xubil maxaaniya wala ahlina wala wala daa loolu Sëñ Tuubaa de koo don ci moom jëmale ko Cheikh Ahmadou Bamba bëgg googu mooy li mën a jëriñ nit ci kaw suuf alxubbu xayru maali saxsin wahiba walaw ka mislimil ardi su sahaba buñ la di yoroon diggante asamaan suuf ba mu fees del wurus ak or ak jaman yaa ko moom bëgg nga bëgg sab sëriñ moo la ko war a gënal topp ngay topp ay mbooram moo la war a gënal loolu lépp mu daal di teg moom mafero ci jasbul murid daal di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal suñu borom ci jëram benn mbir yi ci ngay jaar ba am ngërëmal suñu borom amal murid dafa mar daatum bi sittati asyain imaanun wa husnu stanin ma anasaatin bi xidmatin wa baslin ma tasal sunu ba awamir say xii dene balaa ngaa mën a am ngërëmal suñu borom ci ki nga xam ne moom suñu borom boole ak moom faw nga jiital gem mooy jàll nit ki lu mu def te gém ko du ca jàll du ca am dara moom nag gém gi ma gëm sëñ Tuubaa ak bëgg gi ma ko bëgg moo ko may li mu am ci moom mu ne imaanoon da ngay gém sëñ bi ak itam sawar ci di ko liggéeyal ak itam di jël say adiya di ko jox mooy baslu ak itam sopp gi nga sopp ak sawar ci jëfe ay ndigal bay ay tereem nee na noonu lañu def ba mën a am ngërëmal sëriñ bi sopp gi mu sopp sëñ Tuubaa mos na gis dara lu dul Cheikh Ahmadou Bamba donc soxlawul jaamu yàlla soxlawul leneen liggéeyal sëñ Tuubaa ci la tenkoon ak jaamu yàllam gépp loo ko mos a nax itam sëñ Tuubaa jaral na ko bu nit mos naa dikk ne ko ci sëñ Tuubaa ma yebal keroog da lay ganale teg la fa wala kenn tegut sopp gi ma soppan sëñ Tuubaa mos naa woo sëñ Modou Moustapha Fall di ko liggéeyloo am mbaar bi mu ko waxee di ko liggéeyloo mbaar mi bi Cheikh Modou Moustapha Fall demee liggéey ko ba mu àgg mu dikk mu laaj ko fan nga demoon mu ko ci côté gi laa demoon mu ne waaye muy bin di yëngtu di wax ca kaw ko xamoon ne boo juree doom mu dox sa diggante liggéey sëñ Tuubaa doo jur doom nga xam ne moom li mu bëgg sëñ Tuubaa boppam rek la ko yéene dem na ba njaboot gi mu bëgg sax moom di jëkkante ak ñoom sëñ Tuubaa dooj na ci firnde itam ne damaa dem ci péew suñu borom ba
fekk suñu borom toog sama jabar gii ne xew weer ma bi ma laaj suñu borom ne ko ñii lan moo la andi fii ñu ne ko da ngaa xeeb sëñ Tuubaa suñu borom ne ko da ngaa xeeb yéen gën yéen sëñ Tuubaa ñi dama ko ñëw moo lay may maqaam mi foofu itam di nga xam ne masoro yi mu ne kenn waaye jëf fulaam sa mooy la ma wax lontu suñu borom de ko ne kon nag di nga may sakkal pexe ndax mënu ma wax jaam yi nan la ak naka la ba pare yem ak ñoom mënu may teg sëñ Tuubaa ba pare yem ak ñoom daraja nee na keroog la ma sa borom tel yóbbu ma foo xam ne moo fa xewee kon jëm suuf balaa ma ak suñu texeñ den wi kon foofa kenn dootu fa àgg te mu ngi ko amee ci bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko jamono bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal daana feebar yu miti ngir liggéey guddeeg bëccëg daawul lekk daawul naam guddeeg bëccëg mu ngi liggéey ba tawat bi mu tawatee sëñ Tuubaa jàpp ndaw ay ñetti xisa am na ci sëñ Tuubaa jàpp ndaw ne dem na ngeen seetal ma Ibrahima Fall biñ demee bay dem sëñ Tuubaa waxaat leen ba ñu dikk mu ne leen damaa bëggoon ngeen seet jëm joo di ngeen jëm laa bëggoon ngeen seeral ma ci moom na ngeen xam ne tam ci karu boppam ba ca wixi baarami tànkam la cay miti lépp liggéey ma rek a ko waral la cay miti lépp liggéey maa ko waral bëgguma gën sëñ Tuubaa gëm gi mu sëñ Tuubaa fu mu giseen ko jóg sëñ Tuubaa mboolem lu ko dal day oyof day feex day weer sëñ Tuubaa yebal na keneen nekk dama ngi seetal ma Ibrahima Fall bi sëñ Tuubaa seen gim jooy dafa jóg toog jàkkaarloo ak moom bi mu ko xamee ne Cheikh Ahmadou Ba moo yebal de ko laaj lu ma la jox mu ne ko joxuma dara mu ne ko doom yéen ñàkk xam-xam xanaa xamoon jox na la saafara sa bët yi la ko def bi nga ma xoolee laa weer maa ngi ne dara mitétuma bi nga ma xoolee laa weer maa ngi dara mitétuma liggéey boobu noonu ak njabootam gépp ci la di yar boo xoolee Cheikh Amdi Fall turandoo jëm jee nga xam si moom talul étage bu rafet talul sol yére bu rafet lu mu am lépp la jébal Cheikh Ahmadou Bamba jaari kii liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall topp xeñtu mbooram ak njabootam gépp ci leen yar mu doon sëñ Tuubaa ngir bokk gi ma ko bokk doon ko ci saahir doon ko ci baatin ba ci xalifa yi sëñ Tuubaa am moom la am ci xalifa moom Cheikh Fall sëñ Tuubaa juróomi xalifa la am boo ko tamit Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Serigne Salim Mbacké mii suñu borom yàlla na su borom daleen ay leer moom itam noonu la ko toppee ci juróomi xalifa nga xam ne xalifaam bu njëkk mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ka ca topp mooy Serigne Mortala Fall ka ca topp mooy Serigne Abdoulahi Fall Ndar ka ca topp Serigne Assane Fall ak Serigne Abdou Sakor nga xam ne moom daal bari sëñ Tuubaa dara fu sëñ Tuubaa teggee tànkam foofu fa lay teg tànkam nangu de doon dara it ci kanam sëñ Tuubaa xam-xam bi mu amoon bari lool géeju lool waaye bu teg sëñ Tuubaa dina ko xam dara am na ci ak njaboot ñu doon taalif ay woy waaye ba mu ko yëgee dina na boo nee la doom dégg naa di ngay taalif ñu ne ko Mbakke de mën nañu ko faal de léeg-léeg ñu barkeel ci mu ne doom baleen ko jamono sëñ Tuubaa ne kenn ci wane xam-xam jàpp na ne moom kenn amut ku di sëñ Tuubaa buñ dikkee sëñ Alaaji comme ni mu ko nitlee di ma ko la sako béréb bii di Touba Refane day béréb bu Maam Cheikh Fall comme ni nga ko wax oustaz béréb bi alalu Maam Cheikh Fall la ndax wax nga ne juróom-ñeenti seex la fi am waaye gisuñu itam benn seex boo xam te nii ku dul ab seexam la kon taalibe googu ñuy roy ci moom namp ci moom du ci ay leeram mboolem seen njaboot ak ku leen gis am na ñoo xam ne ku leen gis rek melukaan yu bëgg ci yow dañ koy am jëm yooyu nga xam ne defar nañ fi nag loolu moo ne ci ñoom nga xam ne képp ku sos ak ñoom wala gis leen yan mel suñu boom day sabbu ci sa xol foot sa xol ba mu set doo bëgg dara lu du suñu borom ak ab yonentam loolu moo waral taal bi gi ñu gis ci Touba Refane ak riir mi waaye du dara du suñu jëf du suñu kattan mbaaxug mag ñooñu kese la kon béréb bii béréb Maam Cheikh Fall la béréb bii ku la fi gën a niru ak taal bi moo di gën a jëriñu àdduna ak alaaxira yaakaar naa xam naa ñoo ki gën a guddal sax te xaw naa guddi dañ doon jéem rek jéem ji ngeen di jox dana ëpp doole ndax dañoo doon tut ak yoo xam ne xam-xam bi nekku fi lamiñ bi leerut waaye su xanaa yéene suñu yéene rek moo ci dugal bismillah. ok tabarkàlla jërëjëf Oustaz li nga andi ci Cheikh Ibra wax dëgg yàlla mënees na koo doyloo ndax ku teewoon tey taatan yëgg na ne waxtaani nga Cheikh Ibra ndax li nga ci andi rek waxuma ci yeneen ya nga tàmbale waaye ci hubb boobu rek muy cofeel gi nun ñëpp mën nañ ci am lu ñu yóbbu looloo xam ne danañu jëriñ àdduna ak alaaxira yal na yàlla fay la te kattanal la dëgëral la waxtaan wi am nañ ci lu kaw suñ njort man mii de wax dëgg yàlla yokkoo naa ci te gis naa ne ñi fi teew itam yokkoo nañ ci yal na yàlla sam la te dëgëral la gën a ubbi dënn bi gën a yaatal xam-xam bi barkeb Serigne Touba kon sëñ Maam Mor dañ lay bàyyiwaat su ko defee nga ñëwaat ak ñun ci xasida bu ko defee nag ñu ñëwaat incha allah daal di tàggatoo rek yëkkati jataay bi
ndax li duufandoo ci nag wi yëpp xëjandoowut ci cin li xam naa dañuy soor leen li ci des ñu yóbbu ko ci lii bi rek incha allah ba beneen yoon bismillah. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaje Sëñ Bamba jara àndal baleen njuuj njaaj lu la neex laaj Sëñ Bamba jara àndal muridu laaye ko ànd ak ki ma àndal lu la neex laaje Sëñ Bamba jara àndal baleen njuuj njaaj mboolem ña àndoon ak moom ña paraw Cheikh Ahmadou Bamba jara àndal muridu laaye ko ànd ak ki ma àndal lu la neex laaje Cheikh Bamba jara àndal baleen njuuj njaaj mboolem ña àndoon ak moom ña paraw Cheikh Ahmadou Bamba jara àndal Daarul Quddoos Cheikh Moustapha njëkk a jox ay rakam na te góore te baray te kàdde ni soxna ñuy boon bàyyi sëñ Cheikh Mbacke Madina te baray Daarul Quddoos Cheikh Moustapha njëkk a jox ay rakam na te góore te baray te kàdde ni soxna ñuy boon ay rakam naari góore tëgg bara ana baay faal ye Cheikh Moustapha Faal Basiru Serif Asan Faalo Abdu Sakor Faal gaynde Jalar Ginam Faal Serif Asan Faal Abdu Sakor Faal ana baay faal ye Cheikh Moustapha Faal Basiru Serif Asan Faalo Abdu Sakor Faal gaynde Jalar Ginam Faal Serif Asan Faalo Abdu Sakor Faal ana baay faal ye Cheikh Moustapha Faal Basiru Serif Asan Faalo Abdu Sakor Faal gaynde Jalar Ginam Faal Serif Asan Faal Abdu Sakor Faal Daarul Minane xalifa ci maamam xalifa ci baayam Cheikh Muntaqa hawa sharqu sababi hulumi ahbar xalifa sang bi xalifa la hawa sharqu Cheikh Muntaqa ba alimun warikum arifun Cheikh Muntaqa hawa sharqu sababi hulumi ahbar akabax sang beka baax hawa sharqu Cheikh Muntaqa baax borom ku dem ma dem ku demul ma dem Cheikh Muntaqa hawa sharqu sababi hulumi ahbar ku demul ma dem sababi Cheikh Muntaqa baax borom ku dem ma dem ku demul ma dem Cheikh Muntaqa hawa sharqu sababi hulumi ahbar ku demul ma dem sababi Cheikh Muntaqa baax borom ku dem ma dem ku demul ma dem Cheikh Muntaqa hawa sharqu sababi hulumi ahbar ku demul ma dem sababi ahbar góor sëñ Mamour tubaarkàlla xanaa fi nga daanele de lu déppook fi ñu toll la Cheikh Mamadul Muntaqa borom ku dem ma dem ku demul ma dem
kon ñi bëgg a dem ñëpp nañu ràngu ci ginnaawam fas yéene dem rek wax na kàddu yu am solo ci jamono ji mooy ne leen jàkk ci man te xool ci man loolu mooy li nga wax rek gaa yi xam nuñ koy car xale waaye wallaay ndeysaan ku ànd ak moom doo gëlëm te doo reer ndax ni nga ko waxee itam aalimun wariun aarifun kooku mooy alkaamil nga xam ne day boroom xam-xam bu mat sekk lu nit di jàng fi mu ne jàng na ko waaye nag doon ku sàmm li yàllay tere mosu koo jege ba noppi doon aarif di ku xam suñu borom moo tax nii muy doxe ñaari tànk lay doxe muy tànkub sharia tànkub xaqiqa kon mooy alkaamil alkaamilu man laa yutfiu nuura maarifatihi nuura waraihi kon nag li mu ne xool leen ci man wax dëgg yàlla ñun ñëpp war nañu ko ne jàkkaat te fu séene topp ci gannaawam roy ko ku ko deful moom day dem nga des gannaaw rek moom ci yoon la nekk te teeloon na ko wax saa bu demee nag nitu yàlla dañuy wax ne saa bu demee bay wax di joxoñ boppam booba ses na ndax ñoom loolu faral luñ koy def kon foofu am na solo fi nga daanele moo tax mu ne su cee ñàkk a ñëw yàlla nañ ko yàlla royloo te ñu xam ne du joxoñ mukk fu mu doonut sëñ Tuubaa kenn du ko wuutu ba noppi di ko yees mukk amul lu ko ump ci kaw suuf yowmal qiyaam ngañ jëm sax amul lu ko fa ump ndax nee na fu mag ña eggoon egg naa fa jàng naa ba xam li ma war a xam loolee ma jàngoon nag ma dund ko ba gis xaqiiqa ba lu nit di am ci sëñ Tuubaa am naa ko kon nag wax dëgg yàlla lu des ci ñun la dese xew-xew bu am wax na ak ñun wax woone ca taxawaayam bu mat sekk kenn du ko jàmm ci diine kenn du ko jàmm ci wàllu àdduna bu dee civilisation organisation xam luwaay yi dox ci àdduna kenn gënu ko koo def moo tax ñi mu seqal àdduna bi kenn du ko joxoñ baaram mukk waaye ñi mu bokkal diine jee ko gën a naw ndax taxawaay bi mu ci taxaw ba makkatal mukarram dañ koy félicité gis naa ci internet bi koo xam ne ab ibaadu la ci ñi ko jiite sax la nee na àdduna bi yépp dañoo war na def gën kuréel goo xam ne waa lislaam yi ñépp koy bokk ñu jël Cheikh Ahmadou Mountakha def ko muy jëwriñ ngir taxawaay bii mu wone ci lii xew amul kenn ku ko wone ci monde islamique bi loolu nag yaakaar naa kon ñooñu moom wax dëgg yàlla am na fu ñu ko teg ñi mu bokkal àdduna bi itam kenn du ko yàbb mukk moom day set ñi ci gannaawam du dem rek bàyyi ñu waaye dañuy sedd lii muy def yépp da ko nun lay sedd dañu won aw yoon dañu won ne mu nga fa mu war a nekk li mu mujj ci kàddu yooyu nag mooy li ci gën a tiitlu sax mooy fii ma nekk day ku fi nekk doo dajeek mukk lu la naqari te di nga am mbégteem Serigne Touba waaye nag ku ko teggi jaar feneen nag loo daje li ngay dajeel mu ngi ci sa kanam da ngeen di daje wax dëgg yàlla kon nañ topp ci gannaawam te def ko royuwaay ndax met na ko sekk yàlla nañ ko yàlla sàmmal te aaral ñu ko barkeb Serigne Touba sëñ Maam Mor dégg nañu bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax xam naa dinaa sàkku nga defal ñu ak laabiire ci njàngum xasida ak tuut tàng yi ci nekk tey góorgóorlu su ko defee ñoom itam nga yee leen ci loo xam ne mën nañ koo yóbbuloo naka noonu nga ziyaare itam sa mbokki jànkat yi nga xam ne xëy na ñoo la feet ak mag su ko defee daal di tàggoo ñu jox oustaz moom itam mu tàggoo su ko defee ma tàggoo jox sëñ alaaji mu tëj sant leen gërëm leen xëy na sax yeesalaat cant gi ndax defoon na ko lii kenn mënu koo fay te itam sàggub Tuubaa Refane gépp la defalu ngeen ko sëñ alaaji waaye ñëpp ngeen koy defal ndax lii luy des la fii boo 20 ans ci kanam mën naa des ñu di ko fàttaleku yàlla nañ ko fekkee te suñu borom defal nu ak yokku ñuy ziyaarewaat ñëpp sëñ Maam Mor kon nga ñëwal ñu ci laabire googu rek bismillah. waaw jërëjëf oustaz Abdou Magou Faye am na solo bu baax ci ni ngay doxalee liggéey bi am nañ ci mbégte bu baax ñu lay sant bu baax a baax sa Pastef ak sa bokk xam-xam maa ngi koy wax ci semaine bii rek foo nekkut yàgg bokk xam-xam lool mu yàgg laa itteel lool waaye moo tax sunu borom lépp loo bëgg rek incha allah sunu borom fekk la ca yàlla na sunu borom gën a kaweel yépp xasaa it mooy lu am solo Cheikh Mouhamadunil Muntaqa ni mu koy faral di waxee rek Serigne Touba léppam def na ko ci xasiida yi
ànd ak tubaab yi juróom-ñaari at yu tegal def ay kéemaan yu bare ay mu'jizaat waaye tudd ci len ba muy tudd ne karaamati xattu yadi fi xidmatil mu ayyadi wakkaana li bil afyadi allahumma lil karami kon xasaa idam yi moom lañu fi bayil ak jumaa ji ak doomam yi ñu ciy sant yàlla bu baax maa ngi koy wax ci ñaar fukki fani koor gi rek sëñ Alaaji Fay bi mu ñëwee ak gaayam yi ca kër ga ndax lu baax yombul am na yoon woo xam ne boo ci jaaree moyen yi day gaaw mën nay gaaw a ñëw léegi nga yor ay oto yor yépp mu yomb lool waaye nag dañuy wax ne xuffatil jannatu bil makaari wa xuffatil naaru bis sahawaat yoon wi nga xam ne moo jëm aljannatu mooy lu baax li ko peeg lépp ay tiis ak i naqar la waaye nag boo àggee jàmm rek ngay am yoon wi nga xam ne nag moo jëm sawara li ko peeg ay bànneex rek la waaye boo àggee doo am jàmm da ngay dégg ñu naa ancien nangam ancien nangam ancien nangam waaye ancien yi ci bari ndeysaan bu nu jëmmee bu nekk ancien da ngay dégg ñu leen di yelwaanal di leen di sakkul ay ndimbal te ba nu jotaloo neexoon na lool waaye ancien marabu ancien imam maanaam di ko ziyaare rek ay bëtam du naqari lamiñam day leer ba aljana rek kon lu baax rek am solo nañ ci gën a nekk gën cee góorgóorlu ba itam li mën nay neex waaye boo àggee moom ba neex rek ñu ciy sant yàlla bu baax di ci soñ mboolem ndaw ñi ciy góorgóorlu lépp rawatina ñi ma àndat xam ne ñoom ñëpp ay góorgóorlu ci xasaayid sunu mag Aliou John saa yu nu jógee moom itam mu jóg am Pastef bu baax kii Serigne Cheikh Tine mi ñoom ñëpp di yëngu ci xasaayid Cheikh Mourtada Faye Mourtada Diop Baye Saliou Tine Arona Diouf ñoom ñëpp ñu ciy góorgóorlu Serigne Bassirou John ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi jànkate xasaayid yëpp ñu ngi leen di siyaare di tàmbalee ci sunu waajur Serigne Issa Tine nga xam ne ci moom la ko sunu borom jaarale ko ci ñaanal bu baax tawféexi sëriñ bi ak mboolem jànkat yi nekk ci tund wi yëpp bàyyi ba tin koy jaare bu baax sëriñ Ibrahima Mbay Caanaar koy jaare sëriñ Ablaye Diaw sëriñ Mbay Sum sëriñ Mamour Dior sama xarit sëriñ Jibi Ndour Cheikh Moustapha kullim rek da ngay juum ndax Touba Refane ñëpp a ngi góorgóorlu ci xasida yi ba tax na mu ne su koo lim waaye daal jàpp rek taxa bay lépp a ngi ci di siyaare mboolem jànkate xasaay di ci réew mi ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex yàlla nañ ci dajeg tawféexi sëriñ bi di siyaaraat bu baax a baax sëriñ Modou Gueye ci dal gi ak teggin yeeg yëpp ak mel ni mu mel rek foo ko fekk rek amul changement man nag loolu moom a gën a itteel ci doomu aadama boo weexee moom weexal rek boo ñuulee ñuulal rek loolu rek moo am solo ci doomu aadama di ziare bu baax itam di ziaraat sax la ñuy wax Alaaji Fay ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal ci liggéey bi sunu borom gën ko cee doole ndimbal gën ko cee kattanal mbooleem caméraman ñi mu àndal yépp ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax kon yooyu kaddu rek la ñu doon dañu koy jotliwaat di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool waaye ñuy sant bu baax a baax itam ci jëmam ji ndax sunu borom tawfiixal nañu ba dañuy dem ci moom di ko yëkkatil xasaayit dem nañu ba mbul kayel fekk ko fa jàngal ko fa xasiida ba setam bi ñëw ne waa ana ki doon jàng xasaayit njàng mi dafa neex ma jamoon fa Tuhfatul Mutadarriin bi ma ñëwaatee Touba ci kër mag moom gi bi ma ñëwaatee di saar baax Sëñ Lamp Njaay ñoo gën a Tuhfatul Mutadarriin ne ma tey moom Tuhfatul Mutadarriin ngay jàng ndax Tuhfatul Mutadarriin bi dafa neex yi sant bu baax a baax waaw kon bu ñu sunu borom tawfee xale ñuy dem di ko yëkkatil xasaayit ba ay setam di ci kontaan ñu nuy bëggee ñu koy ñaanal bu baax Mbàkke mu yàgg fi te wér jaageen jëf. ok jërëjëf sëñ Mamor am na solo wax dëgg yàlla nañ ko jëriñoo foofu daane la itam gën a te am solo muy ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax xam nañu fi ngeen ko ni ngeen ko yàgg a bëgge wax dëgg yàlla ak fi ngeen ko yàgg a teg yaakaar naa sax am na bayit yoo defoon ci moom loolu lépp day wane cofeel gi te itam ñuy wane ne ku xam li muy yëngu
ndax mbir mu ne ki koy yëngu bu ko xamee loolay tax la mu ca yeyoo lépp mën a ñëw boroom xam-xam la ndax man mën naa wax ne li ma jàng ci xam-xam li ci ëpp ci moom laa ko jàng mu doonoon kuñ ko yéene ca daara ja daarul alimul xabir di ñaanal Serigne Issa sëñ Maam Mor daal xam naa lañ ca metti woon rek mooy teel gaa jóge waaye gis naa ne bu fa yàggoon ñu mel ni ñun dana bari lool yewen ci doon ku mën a jàngale loolu moom ñun ñëpp xam nañu ko ñu jaar ci loxoom nga xam ne lu mu la jàngal di nga ko dégg dina leer ci yow te itam da nga koy mokkal sax yàlla na ko yàlla fay te sàmm ko bu baax a baax nekkul ni xasida yi rek la mën waaye mën na leneen xëy na nag kenn ku ne daa am fu la yàlla feetale te mu nangu ko lool te sant ci yàlla alhamdulilah kon oustaz yow itam dañ lay bàyyi nga andi sa kàddu yu mujj di lay sant bu baax te di la jaajëfal li ñëpp xam ci yow wenn melo la mooy melow ab taalibe melow nitu yàlla ndax ni nga ko waxee ci biir waxtaan wi nitu yàlla léeg-léeg nit ñi duñ ko xam ndax dañuy wax ne xam yàlla xam waaye ma ko gën a jafe loolu nag leneen la waaye yéen moom ku leen xam ci wenn melo wi la leen xam yal na yàlla gën leen cee saxal te gën leen cee dëgëral su ko defee ñu bàyyi la nga tàggoo incha allah ñu daal di tàggoo ñun itam jox sëñ Alaaji mu tàggoo bismillah. asalaamaaleykum mbokk yi xam naa sëñ bi da nga baax rek sëñ Mamor da ngeen a baax rek waaye yéen samay roy waay yàlla xam na ko damay toog sama xel na ci jëm ji sama xel na ci yow ndax li ngeen di seer ci man lu ko raw moo ne ci yéen ndax yàgg na no sëñ Mamor mii bi ñuy jàng ci oustaz Abdou Faye ñoo bokk benn baag bu ñuy toog loolu yàgg na ñoo bokk benn baag bu ñuy toog kon xam naa ko al oustaz mii itam noonu xamante nañu bu baax kon leer li ngeen seer ci man ci yéen laa ko royee dara nekk ci man loo ni ko ci yéen ma appelé fop di gën a jaajëfal mbokk yi teew bu baax di ko tàmbalee Serigne Cheikh Serigne Mourtala Serigne Mourtala Faye ak Serigne Mourtala Diop ak sama jànkat yu baax yi ñu leen seer bu baax di seer Serigne Alaaji di seer Serigne Mamor ñoo ngi gën a yéesul kóllëre gi bu baax di la gën a béggee bu baax yàlla na suñu borom gën a taxaw comme ni ko oustaz waxee du caa gën a jàngale bu xasida rek la Serigne Mamor li xam ci diine xam na ko waaye da ko suñu borom di ko fekkal ci xasida yi mooy nag ak dal loolu te bu ko neexoon mën naa bakku ndax ko dem ba yëkkati xasida di ko jàng te doo ko gis ñu la invité ci ay tant ngay fanaan di jàng ba asamaan set ñëpp sopp la boo amut ab yar waaye am ak dal am na dina am meneen melokaan woo yor waaye moom nii rek dal gi rek di gën a jaajëfal sunu mbëkki Tuubaa Refane kilifa yu mag yi fi teew yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi ak yi nekk bitim réew di yitteel ci nooyoo bi sunu kilifa gi nga xam ne moo dalal baax muy Serigne Youssoufa Ndour ñoo ngi ñaan atalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu di siyaar itam mboolem imam yi fi nekk yépp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ndaw ñoo ngi siyaar ñëpp di siyaar itam sëñ Alaaji Fay mi nga xam ne daanaka ndaje mi moo ko waral matériel bi ak li mu ci bokk yàlla na su borom defal ko ci la kaw njortam di siyaar itam mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ngi seetaan di leen jéglu bu baax di leen dagal ngat xam leen dina xamal ne itam nangu su leen jéem rek moo toogoon ci seen kanam dañ wax loo xam te ne nii di ko jéem rek waaye leer nañu ne ñi koy déglu ñoo ab xam-xam fop gën noo xam ne ñu doon wax kon nag du ñàkk ay njuumte waaye ñoo ngi koy jéglu ñëpp di ko jéglu suñu borom di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom déggal ko yàggal ko fi te weral ko te gën koo àggale ay naalam te mu tam li di àggale te andi ko ak nun di siyaar itam Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom itam yàlla nag suñu borom gën a yàggal te gën koy weral gën ko dajale ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar ñëpp bàyyiwuñu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf oustaz Serigne Mouhamadou Gueye Thiaw ñu ngi lay bégge di la jaajëfal di rafetlu bu baax a baax say taxawaay yii nga teewe ak yeneen yi nga daan teewe te ñu koy fekkee yal na yàlla sàmm la te kàttanal la dëgëral la ndax ci ndaw ñi ñu yaakaar ci nga bokk yaakaar jooju yal na ko yàlla gën a dëggal gën koo yàggal Touba Refane moom lépp a ngi fi Sëñ Alaaji lii mu def nii rek day wane ne lépp a ngi fi ndax ku topp jataay bi dina ko bett lool ndax am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne lu mel ni waru fee mën a am waaye dëgg-dëgg liy bëgg sab dekk mooy fexe la fa amul ngay fexe mu am fa fexe itam loo xam ne ay xalaat la te war a génn nga fexe muy fees di génn
loolu ku koy def rek buñ la boolee ci ñi bëgg sab dek cànga buñ la ca boolewul cànga te lu mel nii sos dara daa am solo fent maa ngi koy wax barki dem rek maa ngi naan lii daa am solo ndax fii ngeen tàmbalee édition bi muy 2020 incha allah 2021 deneen lay demee ndax concurrence day am damay wax ne nag concurrence lu am solo la benn média rek fu mu am doxin wa du gaaw waaye su concurrence amee rek ñaari média ñett yéen ñëpp ay dox ndax da ngeen di xel di jongante te lépp di lu baax Touba Refane nag yàlla wallaay ndeysaan saabiqu ila al xayraat wallaay ndeysaan lu am solo la te ndaw it looloo ko jig na fexe bu mu am jot temps mi yëpp occupé te yéen noonu ngeen di doxe wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñeewante sax ci coono yi fi mu ne ku gis seen jëm yi da ngay xam ne dañoo sonn waaye nag sonn ci lu baax rek am njëriñ yal na yàlla fay leen kattanal leen Baol Média Production déwén saa yi ma koy waxee rek yàlla na nekk ab télé numérique incha allah ñu koy topp ci mboolem àdduna bi yëpp loolu lu yomb suñu borom la te ña koy am génnuñu leen wax dëgg yàlla Touba Refane lépp fi war a am waaye nag suñ ko xamee nangu koo sàkku rek mu ñëw kon damay sant bu baax a baax ñoo bokkaloon plateau bi di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñi doon topp ñépp ci internet bi moo xam ñi ne ci biir réew mi la ak ñi ne ci bitim réew ñépp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di jox Sëñ Alaaji kàddu yi rek di wax jataay bi am na solo yal na yàlla nangul nu lépp nag barke ba Cheikh Ahmadul Muntaxa kon Sëñ Alaaji ñu delloo la kàddu gi rek jaajëfal ñépp di wax alhamdulillah ginnaaw bi ñu santaate yàlla bu baax wax dëgg yàlla kontaan nañu di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon topp ci Baol Média Production seen plateau spécial Magal Touba Refane édition 2020 nii rek la ñu ànd ak yéen fas yéene di leen béggal ci xasida yi waaye waxtaane Serigne Touba waxtaane Maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaane Touba Refane ndax comme ni ma ko waxee rek Touba Refane moom dafa nekk dëkk bu Serigne bi boo xam ne Serigne Touba compal lañu wàll daf ñoo tibbal te su ku ne gënee xam-xam bi nga yor rek yaakaar naa ay at yu néew dina gën a développé bu baax a baax te ku ko gis fan yi xam ne macha allah kon ñun ndaw yi nañ leen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rek ku ne li nga mën daal te nga xam ko nga góorgóorlu ci bu baax a baax sëñ Magu ñu ngi lay sant wax dëgg yàlla gis nañu ni nga ànd ak ñun lépp rafet na wax dëgg yàlla macha allah liggéey moom mu ngi nii say loxo sunu lépp daal nga ci liggéey bi waaw ndax xëy na yaa ngi ci gën a njëkk a sóobu te ku gis nga koy doxal wax dëgg xam ne yàlla xam ne macha allah ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla yokk la guddal sa fan may la wér ci barke Seexul Xadim xëy na cant gi ñu la bëgg a sant suñu fi nekkoon di ko wax ba fajar xëy na du ñu fi jóge waaye li ñu mën a wax daal sant nañu bu baax a baax di sant Serigne Saliou Dione moom itam nga xam ne wax dëgg yàlla ànd nañu fekk ñun ci ay jotaay yu am solo nekk nit ku woyof ku laabir ku disponible te ànd ak daal comme ni ñu ko waxee wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi ndax ñoom ay fierté Refane lañu maanaam Refane daf leen di nàmboo kon ñu ngi ko ñaan bu baax a baax rek sëñ Modou yow itam wax dëgg yàlla suñu xamante yàgg na lool ni ngeen ko waxee rek niñ ko gisee nii lool rek lañ ko xamee nit ku dal ku laabir woyof lool macha allah ñu jàppante woon ci daayira Makaarimul Axlaaq bu Touba Refane bu Sëñ Abdou Karim ci jamono yu yàgg moo ko Sëñ Moustapha Ndour moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax Sëñ Amdi Touré Baye Fall groupe bi wax dëgg yàlla moom itam jàmbaar la ci liggéey bi di ci jàpp bu baax a baax ñu ngi koy sant di ko gërëm di ziar waa Jabaxal yëpp wax dëgg yàlla moom itam mu ngi feete foofu ak zone bi wér foofu Ami Thiaw moom itam mu ngi nekk Touba ñu ngi koy sant bu baax a baax Safia mu ngi nekk Njeneen Abdou Boye itam di suñu grand moom itam mu ngi fii nii ci Touba Refane Ndiodiom Roxe Diop moom itam wax dëgg yàlla di ko xam ne yàggu ta ñëw ci groupe bi waaye itam gis nañu disponibilité wax dëgg yàlla jàpp na ci bu baax a baax ba ci oustaz Magum mi nga xam ne mën naa ba mu ñu gisee ci nekk ba léegi la ci jàpp waaye day soog a soobu waaye wax dëgg yàlla ñu ngi rafet lu baax teewaayam di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di sant sama grand Alsane Faye Alsane maa ngi lay sant bu baax a baax gis nañu taxawaay gis nañu jàpp gi xëy na wax ci yow sax mënu ma ci sori ndax su ma ci wax sama xol day sori yàlla na yàlla kattanal la may la wér yaag sa famille yëpp li ngeen bëgg sabru yàlla defal leen ko di sant sama papa Baye Serigne Faye
wax dëgg yàlla jàpp na si yéen bu baax a baax saa yu ñu bëgg a jàdd yoon rek mu tegaat ñu si yoon kon ñu ngi koy sant bu baax sama papa Basirou Faye maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal seen borom defal ko fan gu gudd ak wér-gu-yaram di sant sama Serigne Modou Mbacké moom Serigne Basirou Mbacké di seet Serigne Massamba Mbacké maa ngi koy ñaanal bu baax itam yàlla may ko fan gu gudd lool waan ak wér gis nañ jàpp gi bu baax a baax sama soppe Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axla maa ngi koy ziar bu baax a baax itam mu nekk ñu bëgg suñu xol lool te yàlla tax rek ñu ngi koy ziar bu baax di ziar suñu jëwriñ foofa Serigne Xaalim Ndaw ak mboolem waa Nagul Ndigal yëpp kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax waaw waa Baol Média Production nag dañu ma yóbbante nee nañu ma su ma santut soxna Nagoy xam naa dañu ma doon yem ñëpp muy sama soxna kon soxna Nagoy waa Baol Média Production ñëpp rek ñu ngi lay sant la ñu wax ñoom ñëpp man tam maa lay sant wax dëgg yàlla ndax gis nañu ni ñuy def si kër gi soo duggee sa néeg ba saa da ngay waaru fu ne la ñu sànni machine ordinateur caméra bagage yi si néeg ba lañ koy jeexase lépp fa la ñu nekk toog daanaka fii rarement lañ fi toog waaye du mer du wax dara kaf ree rek kon waa Baol Média Production gépp ñu ngi lay sant bu baax di la wax ngeen a góorgóorlu rek ndax loolu moom mooy jigéen da ngay yaatal ubbee ko si ñëpp su ko defee jàmm rek ngay am wax dëgg yàlla ku lim na nga jum sama yaay Ami Jon tam fàttewuma ko di yaay ju baax wax dëgg yàlla ku ñu jàppale lool lépp lu ñu am lépp lu ñu mën rek moom la suñu yaay ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal fan gu gudd ak wér-gu-yaram sama rak ñëpp ku lim da ngay jum mboolem Touba Refane nag sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp Baol Média Production daal mu ngi noonu alal Touba Refane la nekk alalu Bawol ndax li suñu yéene moom mooy d'ici quelque temps rek ñu nekk la télévision numérique digitale di Bawol ndax ñi ma lim fii ñi ñëpp yàlla def na ñu ngi si nekk si ay gox yu fasante ko ku ne yaa ngi si liggéey boo xam ne ñu ngi programmé ba li ñu bokk suñu si eggee rek ñu xam ne ñu koy liggéeyante incha allah ndax média daa war a yaatu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax rek. mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Refane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekk diwaanu Refane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak an na ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal
wante dama ne yéen mbokki menuisier yi nekk diwaanu Refane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et Frères waa kër Serigne Madi Sylla Ngaar yi Serigne Madi Sylla yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee si menuiserie Ngom et Frères am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk si menuiserie Ngom et Frères di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo si xamul menuiserie Ngom et Frères day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et Frères waa kër Serigne Madi Sylla nekkee feese diwaanu Refane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. من يصيبني من درر